moo tax tey ma ne assemblée nationale bu dee 2 ans lu ma fa dugal ñu bloqué ko grawul tey bu ñu amee manifestation bu ñu ko autorisé naa ànd ak ñii dem taxaw buntu ambassade France duñ fa wét ma taxawal fa assemblée nationale bu Sénégal donc ñu ngi ñaawlu taxawaayu préfet bu Ndakaaru ndaxte dafa jàppale consulat boo xam ne day naxaral suñu askan day sonnal suñu askan day sàcc suñu askan préfet bu Ndakaaru li mu wax tegu ko fenn muy benn ñaareel bi dama leen di jox benn misaal rek Daba Diouf yàlla na ko yàlla yërëm xaree ko aljana Daba Diouf moo nekkoon soxna ci Didier Badji gendarme bi nga xam ne Ahmed Suzanne Camara membre parti APR nee na ñoom ñoo ko rey ndaxte dafa def naka su dul noonu Daba Diouf moo nekkoon soxnaam dafa génn àddina début 2024 yàlla na ko yàlla yërëm man bi ma demee France ma gis ko ma toog ak moom ma waxtaan ak moom Daba Diouf 2023 la déposé ca France demande pour ñaari doomam yi nekk Sénégal nekk mineur école primaire école élémentaire la ñu nekk Daba Diouf am ñetti doom benn doom bi nekk France seen baay disparaître ba tey d'ailleurs kenn mënul wax ne dafa dee dafa disparaître ku mu neex nag mun nga ne kii moom c'est sûr que dee na mais dafa disparaître ñaari xale yi nekk fii mu bëgg ñu dem foofu loi France mën ko permettre waaye da ngay remplir ay conditions yi mooy France day naan foog sa waañ mel nii foog sa salon mel nii foog sa kër mel nii foog sa buntu kër mel nii conditions yu bëri foog ngay fayeeku nangam foog nga am contrat sangam foog ngay fay l'impôt préfet gox bi nga dëkk ca France mooy njëkk a joxe këyit ngir wax ndax nangu na pour yow sa jëkkër sa jabar wala sa doom ñëw fekk ci la France préfet bu France mooy njëkk wax loolu mooy naan déedéet dem naa xooli kër gi enquête naa kii nga xam ne doomu Sénégal la mu ngi fii ci France enquête naa ko waaye kii mënuñu nangu waa këram ñëw fii ndaxte amul payoor ndaxte payoor bii bu fi indee nit du ko mun téye ndaxte kër gii mënul am ñaari nit mënul am ñetti nit mënul am juróomi nit waa léegi Daba Diouf Badji soxna ci Didier Badji gendarme préfet bu Yvelines septembre 2023 bind kayit ne ko man préfecture bu Yvelines fële ca France nangu naa li nga sàkku sa ñaari doom ñëw France fekk ne depuis 21 août 2023 ñaari passeport ñaari doomu Daba Diouf ak Didier Badji mu ngi ambassade France août 2023 septembre 2023 préfecture bu Yvelines bind Daba Diouf ne ko say ñaari doom mën na ñëw à condition que ñu am visa waaye loolu mooy pàcc bu gën a rëy bi ndaxte préfecture France bu nanguwul doo sax uti visa maanaam yow jeex na yoon bi jeex na préfet bu France kenn ci préfet France fi nga dëkk bu nanguwee rek da ngay ñaan visa donc ñu ñaan visa xam ngeen kañ la ambassade France tontu ci passeport yoo xam ne mu ngi consulat France doomu Didier Badji depuis 21 août 2023 mu ngi tontu bu dee juumuma le 16 août 2024 maanaam at fukki weer ak ñaar ba pare ambassade France naan li tax mënuma leen may visa mooy préfet bu Yvelines nee na nanguwul fekk ne ñun am nañ këyit préfet bu Yvelines lu tax may nettali loolu c'est pour dire que ñu bëri ci ñiy toog fii ak ñeneen ñi fi toogul consulat France noonu la leen fenalee noonu la leen bañalee visa ci loo xam ne ay kàcc kase la donc consulat France ambassade France dañuy fen te li tax may insister ci kàcc ak fen boobu mooy France moo wax ne moom mooy le pays des droits de l'homme France
moom moo waxal boppam ne moom mooy le pays des lumières. waa pays des lumières ba pare ngay def lu lëndëm nii. pays des droits de l'homme ba pare ngay def lu lëndëm nii. di fen di kàcc di jël xaalisu nit yi après di jaar ci suuf di fen naan préfet bi nanguwul. maa ngi wax ambassade France mu wax publiquement